Musa Abdu maam Cheikh Boy Sam loxo ca kaw cay doomi jaan du jur jalaal li ma wax wóor na ma billaay kun fa yaqulullahu ruuya bopp jóg taxaw yamal xiyaam rabbay bañal sunu sëñ Birane li ngeen dox dégg nga dox ngeen li ngeen war a def am nañ ci kontaan yi dégg nga di sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla ak yonent bi lii nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee na nekk mbir moo xamante ni bi yàlla na ko yàlla barkeel li nga xamante ne moom la ñu xalaat ci suñu xolit yàlla nañu yàlla jox kartan ak matal xel bu ñu ko génnee te yàlla teg ko ci yoonu njub yéen ñi koy doxit yàlla na leen yàlla dimbali jubal leen ba lépp loon ci dox mu tegu ci yoonu njub waaw su ngeen ma laajee ci mbirum Cheikh Abdourahmane dina am luñ ci mën a wax waaye nag du lu ñu fekkee ndaxte bi muy génn àddina yaakaar naa juróom-ñaari at laay war a am wala juróom-ñetti at ndax bis boobu dégg nga duma ko fàtte muy bisu talaata fekk na am na lu ñu doon liggéey sama kër papa maa ngi ànd ak xale taalibe yi ñuy dem di tubbi ban di ko indi kon loolu duma ko fàtte li tax ba ne leen dégg ni Cheikh Bécaye Samake taalibe Cheikh Abdourahmane Kounta la waaye dafa mel ni que boo ko xoolee mbiru Cheikh Abdourahmane Kounta kenn mënu koo wax ba mu jeex te dugaloo ko ci ndax da di mbir moo xamante ni mbir mu rëy la man sama waajuru góor ki ko jur mi ngi tudd Lamine Samake Lamine Samake Cheikh Abdourahmane Kounta moo ko feeñu ca guerre ba mais bi muy jóge ci guerre bi di ñëw fekk fu Cheikh bu Cheikh El Bécaye la fi fekk moom la bokkal jamono mu am taawam bu góor tuddee ko Cheikh El Bécaye ni day ñibbi Mali Cheikh El Bécaye ne ko bul dem mu ne ko sëñ bi mu ne ko bul dem toogal des na guerre bi jeexagul te boo demee lañ la digg Mali li nga fi am fii moo ko ëpp mu dégg ndigal toog tey looloo ko mooy li mu am mu xëy Cheikh El Bécaye woo ko ba mu ñëw mu yëkkati kaamil Alxuraan jox ko mu ne ko sëñ bi man lii xool ma ci dara mu ne ko dee ko xool rek mu di ko xool ba mujj tari Alxuraan kon moom Cheikh El Bécaye da koo sol Alxuraan te du moom dongul Cheikh El Bécaye nag sol bari na ci magi taalibe Cheikh Bécaye da leen a sol bi sama waajur juddoo mu tuddee ko Cheikh El Bécaye bi mu amee juróom-ñaari at mu jël ko indi ko jox ko Cheikh El Bécaye Cheikh El Bécaye daal di ko Cheikh Abdourahmane Kounta ba mu ñëw mu ne ko Bécaye Samake mii sama turandoo yow laa koy bàyyeel ay mbiram dama fi fekk boo tax sama maam su mosaan a ñëw mi ngi dal kër bàyyi Bécaye Fall ñu ne ko kër bàyyi bu Fall wala sama maam daan dal sama papa nee na ma yaayu Bécaye Fall daana ànd ak moom di sàmm bëy yaayu Bécaye Fall moo tax man waa kër Bécaye Fall ma jàpp leen mbokk kon xam nga loolu du tey bi nga xamante ni nag dem gànnaar jot na mu boole ko sëñ bu Bécaye ak sëñ Abdou Bécaye ñu dem gànnaar yàlla def sutura fa la tere Alxuraan ci gàttal ñoom sëñ bu Bécaye ak sëñ Abdou Bécaye ñibbi si bàyyi ko fa ba mu toogee la bi ñu def affaire français yi ñu ne dégg nga ku sa doom masoor da nga war a dugg armée français ci la ñu bindee bataaxal sama maam bind bataaxal yónnee ko Mauritanie ñu jox ko sëriñ bi daal koy xool daal ne ko Bécaye mu ne ah sa papa ne da ngay ñibbi si mu ne ko ñibbi fan mu ne ko Sénégal mu ne ko fii Sénégal kon xamatoon fu mu jóge mu ne ko sa kër bàyyi daal di koy booleeg benn naar boobu jël ko indi ko ba Rosso Mauritanie mu boole ko yeneen naar yooyu ñoo ko indi ba Ndar dugal ko train mu dugg train wàcc fii gaaru Tivaouane dox ñëw Ndiassane waaye ci biir loolu nee na ma bu mu fay jógee sëriñam nee na ko dañ la bëgg a dugal quartier nga dem armée waaye yow doo dem boobu sax moom li lañ ko wax xamu Alxuraan la xam ne mu ñëw Ndiassane toog fi diir sëñ bi soog koo jël yóbbu ko kër baayam mu nekk ak baayam ñu jële ko fa rangaase ko yóbbu ko Ndar yóbbu ko astafurlah yóbbu ko Kaolack nee na Kaolack def na fa 6 mois ñu entraîné leen ñëpp dem ñu téye ko fa dafa yeneen 6 mois ñëpp dem ñu téyaat ko fa ba benn bis tubaab bi ñu bindal ko lettre jox ko ne ko demal ñibbi toog sa kër baay ba ñu soxla la bi mu ñëwee nekk ak baayam lu mat at wala ñaari at waajuram génn àddina Cheikh Abdourahmane Kounta ne ko damaa bugg nga ñibbi si Ndiassane mu ne ko sama kër baay nu ma koy def mu ne ko dañ koy miraas mu ne ko suñu ko miraasee man damay toog fi sëñ bi ne ko damaa bugg nga ñëw Ndiassane ne loolu daal doy ko mu toog sëñ bi ne ko di ma fekk Ndiassane lii moom moo ko nettali
nee na benn bis la tëdd si guddi gi mu feebar bu métti yaram bi yokk ba nga xamante ni bii ni mënut a jóg fu mu tëdd nee na yaay lu mu xam def na ko mu jégi-jégi ne ko yaay mu ne naam mu ne ko da nga maa bëgg nga bàyyi ma dem Ndiassane seeti ji sama sëriñ ne yaay bi ne ko yow yaa ngi bëgg a dee nag da nga Ndiassane mu ne ko na ma dem Ndiassane rek ne mu jël ko ànd ak boole ko góor gi Jaafara Fall ñu dem mu dugal ko train ne bi mu wàccee gaaru Tivaouane dafa wàcc mel ni dañ ko rocc ci yaramam ci la ñëwee Ndiassane fi toog sëriñ bi ne ko li ma gis boo gisee di nga fi toog ndekete booba góor gi bu mbaay mu waxtaan ak sëñ bi ne ko Bécaye sama kii bu ko bàyyi mu toog Dakar sëñ bi ne ko ah kañ foofu mooy kër baayam mu ne ko dama bëgg nga téye ko ci dëkk bi mu ne ko pour lan mu ne bu ko téye dëkk bi dina jëriñ dëkk bi jëriñ la mu ne ko ci naka mu ne ko di ko fi téye wutal ko soxna taalal ko dara si chef ne loolu dëgg la kon xam nga ni dëgg bu njëkk ba géwél amoon nañu solo ci noonu la si Abdou tamit dem jëli ko ne ko nag da nga fi toog ba mu toogee ci la ko taalale dara dem jël yaay si di sama kii mii tey ak ndey sama kii maane muy sama yaay Nogay Fall ñu dénk ko ginnaaw loolu nag la sama yaay sama soog a ñëw fekk si ko fii ci kër gi ak sama yaay Fatou. mbiru Sëñ Abdou Kounta nag man li ma ci xam géej la kenn mënu koo jeexal da ngay wax ba sonn rek keneen wax man nag li ma ci xam ñun sama digganteem ak sama waajur bu góor man sama waajur bu góor waajuram Lamine Samake militaire la woon sans colonel waaw taaw colonialiste bi mu ñëwee Ndiassane it Cheikh Bou Kounta la doon ñëw pour jébbalu fekk Cheikh Bou nelaw mu fekk maam Saxal Bécaye boo ko kooku ñaanal ko ni ko demal da nga dem France ci xare ba mais di nga am ndog mais di nga dellu si jàmm ba ma demee jam nañ ko ci tànk mais bu ñëwee dañ ko nommé colonel mu sax maam Saxal Bécaye yëkkati kaamil jox ko mu ne ko jànguma mu ne ko ubbi de ko ubbi yàlla dimbale ko mu ubbi di ko xool Sax Bécaye maam Saxal Bécaye sol ko ba mu nekk xaadi moo doon atte Ndakaaru Medina moo fa nekkoon këru Ndakaar kër njaatige waa Ndiassane bi loolu amee nga xam ne sama magu papa junne muy laala sama ke mu tudde ko laala bu sama papa juddu mu tudde ko Saxal Bécaye am na ñaar rakkam bu naama ak xalifa bi nga xamee ne nag maam Saxal Bécaye ku ne xam na ni ginnaawam Sëñ Abdou Kounta moo ko yor bi nga xam ne maam Saxal Bécaye bi mu génnaat dégg naa maam Abdourahmane booba ma nga Sédhiou maam Saxal Bécaye jëlee ko dénk ko njaboot gi mu yor njabootam uuf lépp lu mu moomoon nag ci kàttanu yàlla sama papa it jox ko ci moom bi nga xamee ne it yàlla def na ñuy dem gànnaar sëñ bu Bécaye ak sëñ Abdou Bécaye mu boole ci sama papa mu yóbbu ko gànnaar ak rakkam bu ñu naan Sidi Samake moom la tuddee maam Sidi Maxtaar mooy sama turandoo Sidi yi dañoo bari nag waaye man ci Sidi Maxtaar yi laa bokk sama papa moom maam Saxal Bécaye lañ ko tuddee rakkam ñu tuddee ko Sidi Maxtaar boobu moom lañ ma duppee ndax bi ñu jàngi jee ba ñëw sama papa tari na waaye rakkam Sidi Maxtaar genn wàll xaaj la tari woon yàlla ate mu feebar mu ñëw yàlla moom ko waaw 54 ci at boobu laa judd ñu duppee ma ko waaw. waaye si Abdou ak sama papa dafa demoon ba nga xamante ni bii dafa ko woon taalibe doom la ko defoon moom daawul wax sëñ bi bàyyi la daan wax sëñ bi doom la ko daan wax ba soo seetloo loolu tey boo xoolee doomu naari kunti yi fi nekk yëpp ñi Sëñ Abdou njaboote yëpp dégg man ñi ciy jigéen bàjjan lañu ci man ñi ciy góor bàyyi lañu ci man kër gi ñu nekk di tey góor gi fu mu sër kër boo ko ne ku moom kër gi mu Sëñ Abdou Kounta ko moom kon dégg nga jox na lépp Sëñ Abdou Sëñ Abdou nag day kilifa goo xamante ni bii nii kóllëreem kenn mënu ko wax bu mu jeex ndax moom soxlawul woon taalibe xam nga lu mu soxla woon ku jaar ci yoonu diine képp ku mu dugal ci diine rek fonk na la ku ñëwit dalay dugal ci diine am na fi ñoo xamante ni bii ni dégg nga xam naa ni dégg nañu ay tijaan la ñu woon ñu bëggoon a xàcc ba ma la laaj kuy seen sëriñ ñu ne ko diw moo xaaral ma ñaanal leen te ngeen dellu ci seen sëriñ te ñooñu dañoo préparé toog pour doog taalibe yooyu yëpp sama waaju góor moo ma ko xamal. léegi bi nga xamee ni sama papa dem na gànnaar ba ñëw mu sampa ma ne ko ñëw jàng oto ñëw ne ko dama bëgg mu ñaanal ma am permis mu ne ko waa toogal déglu ma demal toog rek bàyyi di saana wax dinaa wax dinaa la woo mu nekk di ko déglu ma ne ko yow bëgguma nga nekk safoor ndax alxuraan bi nekk sa dënd bi boo nekkee safoor day rëcc dama lay sampal fii daara loolu moo waral suñu toogaayu Ndiassane waaw ba pare sama côté yaay sama yaay Maguette Fall yaay Cheikh Bou Kounta lañ ko tuddee mais Sëñ Abdou Kounta moo ko yar ci wanagam yaay Ndiaye soxna yaay Ndiaye mu mën a Ndiaye moom itam li ma booleeg moom moo sama papa doomu bàjjan ak doomu ni yaay lañ
waaye ñu li ñu fekkee ci jaloore si Abdou Kounta mënuñu ko wax waaw ndax rëy na trop waaw man dama doon waxtaan ak mag ñi. kon am na ci yoo xamante ni bii dégg nga ci dund mënu ma koo wax waaye li nga xamante moom la fekkee sama papa ànd ak moom mu di ma ko wax daara jooju nag mooy dox ba sunu joonu yàlla yi tey li nga wax ne dëkk bi ñu si bari ci moom la ñuy jàng Alxuraan lu wér nga wax toll na jamono boo xamante daara yi fi doon tàkk daara Cheikh Bécaye Samake Birane Diop góor gi Silla Baye Bécaye Ndiaye ak Baye Keydou Cissé yi daara ñu fi ne woon waaw waaye képp koo xamante ni bii doomu naar nga lu ci ëpp ci sama papa leen doon ni ngi ñëw jàng Alxuraan waaw taalibe ñu ci bari tamit fa leen doon jàng Alxuraan Abdou Mbaye ak Ami Kounta la njëkk a dalal liif ak baa ci daaraam te sëñ bi moo jàpp ci loxoom teg ko seen loxo waaw ndigal loolu moom lay wéyee ba sunu joon yàlla tey ba loolu mooy dox ci ñun amul lenn loo xamante ni bii ni sama papa mu ko koo wax te dugal ci Abdou waaw lu mu dugal si Abdou lu ne dëgg la ci moom waaye lu ma la ne dégg nga loo wax ak moom dégg nga mu dugalu ko ci ba nga xam ne loolu nekku ci ndax sëñ bi moo tolloon foofu ci moom Tijaan Sugu bu sëñ Abdou Kounta musaana dem Gueule Tapée moom buuse la woon moo ko daan jox ndawal waaw sëñ Abdou na fa nekk ba jóge fa du ko jox ndawal am na bis boo xam ne dafa ànd ak ñoom Baye Mayoro Diop ci ñi ma ci jàpp ak consoro ba ma Baye Samba Sène bi nga xamee ni ñu toog nañ fa ba tàkkusaan Senghor dégg na turam mais gisu ko mu ñëw di ko seeti ñëw àndaale mënatu xaalis mënat bi nag dañ ko tegoon kaamil sëñ Abdou Kounta sax moom it kaamil la ko tegoon bi mu ñëwee siyaare ko ba pare jox ko génn sëñ Abdou daan ne Mayoro jottali ma kii kaamil mu xool ko mu jox ko mu bi ko muy xaalis mu ne wooyu leen ko mu ñëw Senghor ñëw mu delloo ko mu ne ko lii nag mu ne demal jox ko sa waa gouvernement ñoo mu gën a soxla keroog ñu bari mer nañu waaye mën leen lii ñun waruñu koo lekk ndax moom mii di ko joxe am na ñu mu war a fay te fay leen loolu am na Tijaan Bousso moom Tijaan Sugu moomu am na ñaari problème yoo xam ne ci marché ba booba tubaab yoo fe ne sëñ Abdou Kounta ko ci génne waaw bi ci gën a yéeme tubaab yi dañoo ñëw di ko contrôler mu jànni leen mu dem ñu woo ko sëñ Abdou wax ak moom beneen bi ne bi tubaab bi ñëwee ne day dangu ndawal li ndax amul tampon mu génne pistolet te boobu pistolet ko génn ci marché yaa ko rey nit yam ñu nangu pistolet bi jàpp ko Baye Ndiogu Fall ne daw ñëw wax ko sëñ Abdou ko mu ne Tijaan li mu def ëpp na wante yàlla baax na waaw nee leen ko bis sàngam buñ ko wooyee bu demee bu wax ne pistolet la yaaroon am na tuxukaay yu jëkk yéen doon ko xam naanu lañ koy wax tuxukaay pon mais day am bant mu am bant bu kii ci moom dañ koy yatt boo gisee nii bu ñu ko liggéey boo rafet da nga yaakaar pistolet mu ne ko boo demee bu la interprète bi wooyee buñ la ne fital bi nag pour lan nga ne yoru moon fital naanu laa yoroon ñu wax ko Tijaan Sugu mu ne waaw man sëñ Abdou Kounta jaaxal na man fital ba mu nga ak tubaab bi man lan laa wax naanoo te ñu mu nga ak ñoom ñu ne ko wax man Ndiogu Fall ne ko waxal li mu la wax rek mais bi ñu demee tubaab bi woo ko daal di ñu interpellé ne ko waa neel ko Tijaan Sugu moom dafa dof wala dafa rep lan moo xew ba muy génne pistolet ci biir marché bi moom waxuma kii rek ku ma jagal mais mënoon naa rey ñu bari mu ne déedéet man yoro moon pistolet de naanu laa yoroon boo pistolet baa ngi ci taawal bi ñëpp di gis boo ko tubaab bi ne cas rek mu nekk naanu mu sànni ko waaw taatu sànni ko ni dem leen waaw keroog moo Baye Ndiogu dañoo jaasaan lañu yendu si bi ñëw tàkkusaan fekk sëñ Abdou Kounta suuna ci kéem mu ñëw rek mu génne pistolet bi jox ko nag Tijaan kii bul ko fooyati loolu bokk na ci ay jolaaram waaw ndax keroog waa ji wax na dégg nga léeg-léeg am na yoo xamante ni da ngay dem mu yàgg da ngay yaakaar di dégg nga bokkaale la fekk na du bokkaale tolluwaayu bëni aadama la waaw tolluwaayu bëni aadama ak ngëm-ngëm bokkut ak bokkaale ndax Alxuraan ku mu njëkk sa dënn nga nekk xaafis tafsir Alxuraan di jàngoo ànd ak ay kilifa bokkaale day rëy ci yow day ëpp ci yow dootoo ci bokk yow ñu koy def yow dootoo ci bokk waaye jëfi nitu yàlla nag day dem ba mujj gi da ngay defe ni bokkaale fekk du bokkaale benn bis fii am na ko mos a wax fii ci benn tànt daal ni dégg nga am na lenn jëf yoo xamante ni boo ko seetee ci jëfi wàll yu di ko nettali dafay xaw a nduru gàcca ma ne ko lu tax mu ne ma ndaxte dégg nga am na fi séeréer yoo xamante ni bii ni day xiin ñu tawal taw bi seen tool nitu yàlla mun naa toog dégg nga ñaan yàlla tey du taw mu ñaan yàlla mu taw waaw koo xamante ni bii ni gëmul yàlla bu defee loolu ak gëm yàlla defee loolu lu la su seen différence da lay jaaxal ñii seen bos yëfu seytaane la mais kii seen bos dafa jokk ci yàlla waaw su ko defee nag foofu sew-sew bi nekk foofu moo tax dégg nga nitu yàlla lu mu def ak bokkaale du ñu benn waaw kii lépp lu mu def dafa sukkandiku ci sunu borom waaye kële lu mu def am na fu mu ko wéer foo xamante ni sunu borom taxul
moo tax dégg nga yenn ngëm-ngëm yi ci nit ki bu ko gëmee sëriñam dañuy dem ba defe ne bokkaale la fekk na du bokkaale la. am na ku ñuy wax fi Cheikh Aydara itam xam naa yéen doon ko xam te boobu bi dafa wëlbati woon ci kiimtaani Sëñ Abdou Kounta moo wëllu ci boppam ndax Sëñ Abdou daan def bu ngoonee rek day boot loxo yi gis benn taalibe ne ko kaay gunge ma ñu dem ba boori siyaan yi ñu toog mu ne Aydara man de damaa fàtte sama taxukaay bi dafa kër yi jële ma ko waay te ñëw jonkan di ko xaar Aydara daw ba ci biir kër yi bi mu ubbee bunt bi rek fekk Sëñ Abdou jonkan di tux waaw ci la talbisu ko moom waaw def nañ ko looy nag waaye xam nga bu la yi moom daaw bu joon di wër dëkk bi di subhaanallaa rek loolu moom fekke naa ko waaw loolu moom jël bokk na jëlal Sëñ Abdou Kounta sama sëriñ nag Cheikh Bou Bécaye nag man parce que Sëñ Abdou Kounta mooy sama sëriñ papa waaye man Cheikh Bou Bécaye mooy sama sëriñ ndax dañ ne ragal féete day wàññi wërsëg comme ñoom ñoo àndoon gànnaar bi ma ñëwee sama papa moom la ma féetaloon Sëñ Bou Bécaye moo def ci man li mu def ci man tey lu ma mën di am Njaasaan ginnaaw yàlla moom la ndax man la woon naa Ndar ba pare waaw toog naa ci làmba ñi bam kenn waxuma mu ne ma wax dëgg yàlla de jox naa la lu ne waaye suñu lugg bi mënuma la ko jox mën nga lugg ma ne ko waaw sama papa dem na booy ñaag mu ne suñu lugg Kounta bi mënuma la ko jox ndax baatin lañ koy joxee ñetti baat rek la Sëñ Bou Bécaye moom wax ne ñetti baat rek la Sëñ Abdou Kounta nee na ma bu lugg ordinaire bi du dee ci lugg waaye sama lugg bi ba lugg Kounta ba la nga ko jot damaa génn àddina waaw mu ne ba mu génnee àddina ba am at la gént Sëñ Abdou Kounta jox ko waaw mu ne ñetti baat rek la waaw te dégg naa ci mag yi tamit ñu ne maam si deexe nee na picc ko jox fii ci xabar bi loolu la ma ko dégg rek ci mag yi waaw ñetti baat la waaw man daal loolu laa xam ci jolo bari na nag waaye dangeen maa bett Sëñ Abdou Rahmane nag ñun mënuñu ko fay yàlla dogg muñu ko mën a fayal ndax te kat dañ ne li la tax a silvisé boo ko foogul doo gor waaw te nag wax dëgg na yàlla moo ñu ci boole moo tax dégg nga ñu fonk ko moo tax ñu silvisé waaw te képp ëtt boo taal tey boo fa tuddul alxuraan lu dul leneen yàgg-yàgg loolu day fay waaw waaye alxuraan rek mooy continuer kon nag alxuraan jooju dégg nga moom la ñuy yaree ñuy ñaan yàlla yonent bi yàlla nañu yàlla dimbali loolu sax ci sunuy xol kóllëre googu nga xamante ne moom la def ci ñun yàlla na ko yàlla mottali bi xormati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àddina nag sama papa ak ñeneen ñu mel ni ñoom Saliou Sange ñëpp taalib yëpp daal Sëñ Bou Bécaye la leen dénkoon waaw soo gisee ñëpp jokk ci kër Sëñ Bou Bécaye loolu la dafa leen woo ñoom ñëpp ne leen maa ngi dem damay tukki waaye soo leen ma gisul ni ngeen jàpp ci Sëñ Bou Bécaye Kounta Sidi moom tam ba mu ñëwee li ñu fekk ci moom mu matal lépp dafa woon kenn taaliba ñëpp doom la leen defoon wax dëgg naa la ngor gi nekkoon ci ceeb yëpp mi ngi ci moom daana tukki ci këru taalibe mu ñëw fa jënd sàkku ceeb joxe fa dépasse kon kooku laaj aadi taalibe Sëñ Bou Bécaye daan def lu mel noonu man mii di wax ak yow xam naa ko xam bu wér waaw seq nañ lu bari man ak moom ci li ma fekk ndax Sëñ Abdou fekk mu dundam waaye moom bi sama papa di génn àddina moom la ma bàyyil ma daan bi teg moom ci néegam waaw xëy na ànd ci ñu bari am na fu bari ànd naa fa ak moom waaye lu bari doxal nañ sama diggante moom tax na ma yéen ma ci lu bari ci àddina waaye bu dee sama wàllu papa daal moom noonu la demee bu dee wàllu sama yaay nag sama yaay moom papaam taalibe Cheikh Bou Kounta la woon waaw moom Tawa Fall Gueye ñun ñoo ko moom sama maam bu ñuy wax Malick Fall Gànjool la jógoon nekk Tawa gi xam nga que paaleen gi ñoo moomoon Kajoor léegi nag daan def bu ngoonee mu war fasam dem seeti waa kër Yoro gi boo ñu ko fekk Cheikh Bou Kounta ci penc mi muy ataaya ñu jox ko kaas mu def tombe ci ñetti yoon Cheikh Bou Kounta ne ko waaw Malick Fall doo ma jaay sa fas mu ne ko naar daal boobu mu wulu yomb rek fas wi jaay ma ko mayu ma ko waaye daa toog benn guddi alxames rek mu gént leer gu jigéen Njaasaan bu ci asamaan ci gëndaloo keroog la xëy ànd ak njabootam yëpp jëbbalu Cheikh Bou Kounta sama yaay judd mu tudde ko yaay Cheikh Bou Kounta sama yaay ci wàllu Cheikh Abdou Rahmane Kounta la yaroo loolu moom am naa ko ci Kounta ñaari boor yëpp sama wàllu maam sama wàllu yaay ba mu ko liggéeyee tar bi ko baalike sama maam Malick Fall daa liggéey fa ba daanu xëm waaw woor daanu xëm bu doon ñun tey kii day naan moom mooy Baye Fallu Kounta Cheikh Bou Kounta tere ko koor gi daal koy jox ci kar ne ko demal Bambey nga toog fa da ngay jaay guro palaasam ma nga Bambey ba léegi ñu koy donnante waaw mooy papay maam bu Fall nii waaw ak papay Seyna bu Fall Seyna bu Fall yaa Seyda ba ngay dégg papam Cheikh bu Fall la sama maam Malick Fall ko mu jur mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay waaw kon dañuy sant yàlla yonent ba di sant Kounta Sidi di leen ñaanal yàlla ak yonent ba di ñaanal sunu maam Cheikh Bou Kounta bi nga xamante ni bii nii nag mooy taatu garab gi moo waral lépp waaw te kat bu lëkk ebal na ko gërëme coy waaw ndax sama waajur bu dee dugg ci dëkk bi sama maam bu géntul woon gisul woon Cheikh Bou Kounta ci leer kon du fi ñëw waaw moo ko fi indi ba lii lépp am kon nag moom Cheikh Bou Kounta moom dañ koy ñaanal yàlla di ko gërëm bu baax a baax amuñu nag lu ko ëpp
waaw moo tax man dama ne foo fekk doomu kunta lu mu tuuti tuuti dama koy jox cër waaw kon cër boobu nga xamante ni moom la ñu yàlla xamal ñii ñaan yàlla ak yonent bi yàlla nañu yàlla gën a dolli sutura daara ji ngeen di waxte ci kër gi Sidi Samake mii mooy sëriñu daara ji man li fekk mu ngi fi mooy sama kilifa mooy sama lépp ci waawam lay dox ci ndigalam lay dox Ndeye Samake mu lay nekk Tiwaawan mooy sunu mag bu doon góor tey fii moo fi toog li nga ñu gis li ñuy jàng moo ñu dàq jàng fu ma toog naa ko wax man ci Ndeye Samake laa fere iji sama taw pax bu jigéen moo ma jàng xol boo ma fer iji kon dafay man ko yaay sama sëriñ sama papa nag moo bind liif ak ba jox ba waaye yebal ma ci Ndeye Samake demal ma toog ci Ndeye Samake am di Cissé ak Beka Diop yor góor ñi ak Serigne Ndiaye mu génn àddina waaw ci sunu daara ji nii la doon doxee waaw kon man damay naan Ndeye Samake mooy sama sëriñ foo dama koy wax bañ naa ko sama aar yi lu ma moom laa koy joxit waxtaan wax dëgg ca la waaw Sidi nag mooy góor di mag waaye Ndeye mooy sunu kilifa ñun ñëpp day jigéen nag waaye bu doon góor a tey fii ñu toog nii di wax kenn du wax te tàggu wula ko te ku ne yem na fii nga yem fa ndax am na lu góor gi def ci moom waaw fi ñu toll dégg te du afaan de waaye commencé ko ci xaaji kaw ba ci suuf loo ko ci laaj mu wax la ko barke Mouhamed man xam naa ci dara ba fi ñu toll daf may gàgganti waaw kon kooku jigéen ji mën góor la waaw xëy na nag jigéen moom bu xasee ba sëy négocier am lu bare bare mën na ko rëcc ci kër baayam ñuy bare du ko xam waaye kilifa la dañ koy ñaanal yàlla mu ànd ak wér yàgg fi lool yàlla nañ yàlla gën a dolli sutura na di ñaan yàlla yonent ba lii ngeen taxaw yàlla na leen yàlla def ngeen di ay mag ngeen jàgg ci yoon bi ci baaxu yàlla ak yonent ba si di tam def leen dama am kóllëre ndax wiyee mii man la ko tuddee waaw muy taawam te bi ma ko tuddee boo suñu waajur a ngi fi mën na ko tuddee bàyyam waaye man la tànn ba neex ko mu tuddee ma ko ki la tuddee tànn mun la ko fay kon mun la ko fay moo tax man yebuma ko bañ nag yeb ñàkk koo yeb moo tax du mun may toog ci wetam lu bëree bëri waaw damay toog temps en temps rek naa tool man fukki fan dem nuyu ju ko dellusiwaat ndax nit ki boo ko ñëwxoo mun na am nga def ko loo xamante ni du ko neex te du la ko mën a wax lii rek la waaw waaye ñu ngi ñaan yàlla yonent bi yàlla na yàlla jàppale ñu doxal lépp suñu njabootam jaxasoo nañ nekk benn dara dox fi wax dëgg naa lu buntu ko Sëñ Abdou lu ñu fa yëngal billaahi dafay mel ni ñun lañ ko yëngal waaw yàlla nañu yàlla suturaal ci baaxu yàlla ak yonent ba yàlla defal ñu jàmm xéewal li ci jub ci yàlla la rek lu ci dëng nag mati di doomu aadama la dama doon làmbatu di wax rek nag waaye du xam-xam ngeen baal ñàkk bu baax a baax loolu daal laa xamoon ci lu ma leen di wax te leen ñaanal leen encouragé ndax lii tey lu baax la lu am njëriñ lu am solo la mën naa wax ne tey dañoo toll ci jamonoy wax ci wax rek la ñu rawantee ñun dañoo sàggan sax li ñu am sax yàllaa ñu ko may ndax mag yi daawuñu bind kër diine boo dem ñu bari dañu bind histoire comme Cheikh Bou Kounta dafa dëdd woon àddina dégg naa sax ci waxu nit ñi ne moo tax mu sori tëli bi waaw ndax dëddu àddina moo taxoon ba ñëw fii waaw pour daw àddina rek mbiru àddina waaye bind dafa baax waaye lépp nag lu jot li ñu wax lu jot yomb comme yéen la ko yàlla teg seen loxo góorgóorlu leen bu leen yem ci lii rek bu ngeen mënee bind livre sax ngeen bind ko ndax day jëriñ suñu sët yi ci kanam di ñëw waaw ndax fi ñu toll nag ko waxul yaa ngi ci ginnaaw de ci jamono wax lañ ne ku waxul yaa ngi ci ginnaaw ko amul kenn faalewu la sama papa daana wax ne bu yàlla doon yónni beneen yonent xaalis lay àndal waaw ndax mooy tax ñu gëm ko waaw waaw bu leen doon yónni kon xaalis lay àndal ndax xaalis yi tax ñu gëm la léegi waaw yonent yàlla Muhammad bi muy génn taalif moo amoon boobu ci taalif lañ daan rawante ni moo am xel ni moo wax yàlla wàcceel alxuraan mu nekk taalif bu jaaxal ñëpp ëmb taalif yëpp jaaxal ñëpp di wax démb di wax tey di wax lu ñëwagul loolu la convaincre nit ñi ba ñëpp topp ko waaye tey jii bu yenn doo doon ñëw ay 10 000 ak 5 000 ak yooyu ay millions lay indi ak milliards ba amoon milliards kenn du la gëm waaw ngaa ngi jéggul nag ngeen def allahu malikul jabaro lay lay la la rabbul jalil mooy la